Thiénaba TV sunu yëf la kon ñoo koy bokk taxaw. mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit ñi ñoo ngi leen di nuyu fii ci Thiénaba Bawol fi nga xam ne mooy capitalu diine ji ñu ngi tàmbalee suñu kàddu nuyoo di nuyu Baye Serigne Hassan Seck xalifa général Tidiane Thiénaba nu ngi koy nuyu di ko ziara di nuyu mboolem njabootu maam Cheikh Thiénaba yëpp kàddu yi ñu bëgg a yëkkati nag ñu ngi koy yëkkati fii ci kër Baye Serigne Alpha Mamadou Seck mu Baye Ousseynou Khoudia Seck ci daara ji nga xam ni moom la ko doomam téyel di Serigne Babacar Seck ñu koy wax borom wilaya jataay bi ku gis ni mu tooge rek xam ni li sabab jataay bi am na lu bari lu mundu Baye Serigne Ousseynou Khoudia Seck moom la ñu amal bis tey fas yéene ko cee ñaanal xalifaam Serigne Modou Seck Roqaya noo ngi koy ñaanal yàlla na yàlla guddal aw fanam te may ko wér ak mboolem lu mu njaboote waaye tabaarakallaahu Baye Serigne Ousseynou Khoudia nekkoon juróomeelu xalifa maamam yàlla dimbali ko 99 mu toog ci xilaafa gi ba 92 ba 99 mu toog ci xilaafa gi wuutu fi Baye Serigne Mamadou Ly Seck lim fi def lépp zéro faute defe naa ni ak dundam tey si suba Serigne Modou dugg na ci lu baree bari keroog bi mu déggee Serigne Thiénaba dafa ni defoon naa ni dinaa dund ba dee damay topp samay mag rek waaye du ma dégg Cheikhu Thiénaba waaye ak tarbiya ak laxasu mag ñi gërëm ko moo ko may li mu am kon jàngale na lu bari ci tarixa bi am na benn bis benn xew-xew boo xam ni mag ñëpp dañoo toog ñu ne tey Serigne Ousseynou Khoudia moom Thiénaba mag moo xam ni ma nga dëkkoon Touba ca Bawol keroog daa génne addiye yu bari jox ko Serigne Ousseynou Khoudia ni Serigne Ousseynou Khoudia de musumaa xam ni Seck la sant musumaa xam ni war naa mën a moom Thiénaba ndax ni mu toppewoon ay magam loolu rek téere la bu ñu war a jàng tabaarakallaahu ci joxe war ma kon bu ko yàlla mayee bis ñu koy fàttaliku sëtam bu tedd bii di al Babacar borom wilaya moom it donn ci moom yu ama am solo mooy nangoo jaamu yàlla nangoo liggéey léegi rek maa ngi koy seedeel ni boo ko xoolee muy dox di nga xam ne doomi soxna la bu jëfee tamit di nga xam ne doomi soxna la bu waxee di nga xam ne doomi soxna la ndax xam-xam ak jikko ju rafet tey saal bii njabootu maam Cheikh Thiénaba fi daje waaye boo xoolee li ko composé rek di nga xam ni ku am yitte la ku am warma la te yemalewu la kër Baye Ousseynou Khoudia yemalewu ko ci kër Baye Tafsir Madické ndax njabootu maam Talla Seck ngi fi njabootu maam Madické Roqaya Gueye fi ñi ngi fi te koo ci xool rek wilaya dafa ba mel ni dafa bokk ak ñoom ndey ak baay kon njabootu maam Ibra Penda Seck ngi nii toog ma bëggoon ñu xool ni ci jataay bi tabaarakallah ay baay nga fi waaye ay mag a ngi fi ay rakk nga fi boo gisee Serigne Ndiaga Muxtaar mu Baye Moussa Seck ngi ne di baayam nga gis Serigne Ibrahima Alpha Seck moom it di baayam mën naa ni ginnaaw ay baayam ay magama fi ne ak i rakkam Serigne Makan Seck mais baay la ci moom ndax Baye Youssou ko jur Baye Youssou maam Makan mu ngi ni ci jataay bi di kenn ci Serigne Babacar Seck wilaya waaye Serigne Ibrahima Seck mi nga xam ni mooy genn wàllam foo ko gis wilaya foo gis wilaya gis Cheikh Ibrahima mu Serigne Maodo loolu nag yàllaa leen boole kóllëre googu yàlla na ko yàlla saxal mu ngi nii ci jataay bi toogaayam rafet lool waaye boo dawalee sa bët léegi di nga gis Serigne Alpha Mamadou mu Serigne Cheikhou Amadou Seck mu Serigne Ibrahima di nga gis ci jataay bi Serigne As mu Serigne Ñaana Seck di nga gis ci jataay bi Serigne Baye Jibrilu Seck
mu sëriñ Souleymane Seck bokk ak baayam sëriñ Alpha Mamadou benn baay ndax sëriñ Jibi ak sëriñ Ousseynou Khoudia ak Baye Talla Khoudia ak sëriñ Mamadou Seck ñoo bokk tafsir Madické mu maam Amari Ndak kon bis bii ñoom ñoo ko bokk waaye sama wet yaa nga fi gis sëriñ Daara sëriñ Idrissa Cissé di sët ci maam Boubacar Cissé di sët ci maam Birane Cissé mbokki waa Njoor ji teew nañ fi ak seen délégation waaye di nga gis kóllëre ni am na fi ak ñi nga xam ni jox nañ cër Serigne Babacar ñu jëflante gu rafet ku mel ni Serigne Babacar Diagne nekk directeur service ci Sénélec fii ci Thiès nekk kilifa waaye doon kóllëre ci kër gi waaye doon koo xam ni ku sopp Serigne Babacar la borom wilaya moom it mi ngi ci jataay bi. Serigne Alpha Mamadou ngi nee toog Serigne Alpha Mamadou Diop ku ko wax xam ni sët la doom la ci kër gi ndax waajuram Baye Alaaji yàlla na xippee aljana sopp nabi ñëpp cër boobu lañ ko joxoon yàlla na ko yonent bi teeru ku ne xam na ni sët la ci kër gi tabaarakallahu di doomu ndeyam wala muy doomu bayam tabaarakallahu di Serigne wilaya mu ngi nee toog ci wetam di ko am taxawaay lool ci Thiénaba yàlla na yàlla lafal ko cat kon Serigne Cheikh mu Baye Ibra mu Serigne Talla Xaar ma nga nee toog dama naan Cheikhouna Tidiane Chérif moom daanaka foofu rek laa koy féetale ndax cër ba da koo wane ci doxalinam ak sellalam ak waxinam yàlla na yàlla lafal ko cat mook Serigne wilaya mi léegi la ko Ibrahima Alpha di tooñ ni danoo bokk te niroo waaw lu bokk niroo nag mën nañoo ànd kon moom it yàlla na ko yàlla lafal cat kon ñooñu Serigne Gora Seck mu Serigne Souleymane Seck borom xaas moom it di rakk ci Serigne Jibrilu Seck mi ngi ci jataay bi ak ñeneen ñu fi jaar ñoo xam ni Serigne Mbaye Ndoye léegi la fi jóge mu Serigne Abdou ak Serigne Alpha Mamadou mu Baye Talla Xaar ak ñeneen Serigne Talla Gueye Seck mu Baye Cheikh Tidiane Seck maanaam Thiénaba tey kenn desul waaye loolu boo ko gisee mooy wilaya ku am yitte la ci nit ñi ndax nit ñi kat kenn moomu leen boo amul ci ñoom yitte boo xewlee du ñu ñëw ci yow kon nii ñu ñëwee ci yow wane na ni am na kóllëre ak jëflante gooy jëflante mu rafet lool tabaarakallah Seck yal na yàlla lafal la cat loolu la ñuy ubbee kaddu yi bu ko defee ku mu joxe ndigal rek mu yëkkati kaddu yi ci mbooloo mi moom mu joxal ko ay kaddoom ñu bokk ñun ñëpp ñaan lépp luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi sante yàlla julli si yant bi ñoo ngi sant Seydil Mujahid ma Amari Ndak di ko ñaanal ci saayir ci baatin sama borom dolli ay leeram yàlla taas ñu ci barkeem ba liggéey bi mu bëgg ci diina je tariixa bi sama borom yàlla may ñu addu wér dëgëral ñu ba mën koo def ñoo ngi nuyu na mbooloo mépp di leen siyaaru saayir di leen siyaaru baatin di ci jiital ci nuyoo bi suñu nijaay suñu Alpha Serigne Ibrahima Alpha mu bàyyi Serigne Talla Xaar ñoo ngi koy beral nuyu baax at siyaar di nuyu sëñ Njaga Matar Seck mu bàyyi Serigne Moussa Seck bu cabe di ko beral nuyoo at siyaar di siyaar sëñ Alpha Mamadou ba sëñ Cheikh Amadou di ko beral nuyoo at siyaar ak sant di sant suñu nijaay sëñ Ahmad Seck mu bàyyi Youssou di ko beral nuyoo at siyaar di sant sëñ Ibrahima Seck bu sëñ Maodo Seck Babacar di ko beral nuyoo di ko beral sant at siyaar di nuyu sëñ Cheikh Tidiane Seck bu sëñ Ibrahima Seck bu bàyyi sëñ Talla Xaar di ko beral nuyoo at siyaar di sant sëñ Alpha Diop bu bàyyi Alaaji Diop coordinateur de gàmmu bu Thiénaba liggéey ci liggéey bu rafet ñoo ngi ko nuyu baax di ko siyaar di ko bàyyi xel di siyaar sëñ Meysa jóge ba Njoj ñëw fii ci jotaay bi wet li sëñ Babacar di siyaar mbokki taalibe yëpp ak xarit yi wëllëre yëpp ñii jóge ba Touba ñii jóge ba Dakar ñii ba Pikine ñëw wet li sëñ Babacar ci xadara bu sell bii di xadara Seexu Thiénaba di resama Amari Ndak waaye di xadara Seydi Ahmad Tijaan Si taala anhu waaye di nuyuwaan mbooloom yëpp di kontaan di bëgg di siyaar bés bi wax ci moom yomb na lool ndax ku ci mel ni Baye Serigne Asseynou Khoudia Seck kooku wax ci mën naa ni yomb na ndax koo xamante dundam lépp alxuraan la woon ci sunna ci farata ci dundu yonent bi ba mu jeex dundu alxuraan dundu Seexu Tijaan kooku yaakaar naa ne boo ci seedee war naa mën a yomb ndax ñu ne liñ ci fàttali lu ñu nettali ñeneen moo nekk juróomi xalifa ma Amari Ndak waaye ci pas-pas ne at itteef rek moo tax diraam mi fi def mën na nga ni guddul ci saayir waaye liggéey na fi liggéey bu rafet ndax am na loo xamante ni ku bëgg pas-pas ci diine rek an maññi rek moo koy def moo sacrifié dundam li mu amoon ci bànneexu àdduna muy ay kër yoo xam mën na koo jaay jënde ko oto
wala mu jaay ko wute ko ay kër wala mu jaay ko wut ci ay soxna wala lu mel ni jamono loolu lépp mu dàq ko jaay ko delloo ko ci diine ji delloo ko ci tarixa bi delloo ko ci jumaa ji delloo ko ci ormay mag ñi li alxuraan naan lépp sikar la loolu dafa dal bàyyi seen xuja daa dund alxuraan ba mu jeex ci saayir at baatin alxuraan dañ ne wa innahu la sikru linnaasi fi haasal xuraani min kulli masala wa innahu la sikru làkk wala xaw mi ka loolu dafa dal bàyyi seen xujja dal ko ci saayir dal ko ci baatin boo demee ca waykat ba dañuy yett xarabu mooy koo xamante ne day bëgg-bëgg lu rek lu baax moo xam ci julli moo xam ci naafila moo xam ci masla moo xam ci rafetal bàyyi seen xujja ci fànn boobu la dundee ci saayir dund ko ci baatin mbooleem magam ñu fi nekkoon sax ak ñi nga xam ne ay rakam nan woon sax dig naa ba musaana bokk jotaay sax doo xam ba xam bàyyi seen xujja ñii moo leen mag an magu leen da ngay jàpp ni ñëpp ko mag ndax at oyofoom at nitu yàlla gi mu doon gullaa biir gu lewet at am xam addunaam ak civilisation moo tax jotaay boo ko mos a fekk doo ko sax gaaw a ràññee li waykat ba di wax na daa dal bàyyi seen xujja waykat ba dane fa matxu sayxi awraadi nii moom dafa toll ci maqaamam uroot waaye uroot moo ko yóbbu ci root loolu dafa dal bàyyi maqaamam dafa dal bàyyi seen xujja ci tariqa Seydi Ahmad Tijaan Sarif waaw moom dañu Seydina Seex laasimat wasifa rek boole wu ko at moom da ciy bëgg di ci dox di ci def ite di ci sacrifier di ci yar njaboot di ci tarbiye mu ni bëgg gi mu koy bëgg rek bu sonoo rek nee na loolu sa awraat la ci moom bëgg gi mu koy bëgg mu ni bu tëddee nelaw loolu mu ni awraat la ci moom waaye teewul na mu yor kursam nee na dem ci oroot bu yàggee na mu yóbbu ko ci root daana wax naan dina ji bu ñëpp silwisa wa nopp ñëpp daan ni wa nax nu max juub laa yeli xol laax laa ko tax yi bu ñëpp noppi woon rek doon ay max juub dellu ca ginnaaw mu ni dara du yàqu ñu bàyyee ñi ko xam ñu doxal ko ci saay doxal ko ci baatin kon ku mel noonu tey ji bu sampee ak gàmm di ko doxal ba mu egsi ci suñu xalifa bu baax bi di bàyyi Serigne Mouhamadou Seck Rokhaya mu doon xalifa bu lewet bu baax bu laabiir bu mën a masla bu mën a defar an mbokk ci saayit ak ci baatin ñun ñëpp ñu xemem kippaaram yaakaar ko wóolu ko doyloo ko ba ñeme ko lool kooku da ngay xam ni la bàyyi sunu xujja nekkoon ci saayir bi ci sunna ji ci farata bi nandal na ko ci ba mu mën ko te ñun ñëpp jàng na ni juróomi waxtu julli yëpp bàyyi seen xujja daan def sacrifice du ko jullee fenn fudul ci jumaa ji loolu ku ci mel ni sëñ Mor Seck Rokhaya ba jëlee exemple da ngay xam ne li góor gi nekkoon dëgg la na waxtu yëpp lu mu xat-xat an lu wéradi da ngay xam ni jëfandigalu góor gi ak tarbiyee bu nga ko ci tarbiyee moo tax muy dem jumaa ji waaye adu wéram mayetu ko su ko neexoon mu toog ndax ñun ñii sax nekk ay xale sax Baye Mouhamadou Seck Rokhaya moo ñu ëpp itte ci jumaa ji moo ñu ci ëpp pas-pas kon kooku da ngay xam ne fi nga ko tarbiyee ci yàllaat yonent beet Seexuna Tijaan an ma amin daak dund na ko ci saayet ak ci baati ba mu jeex tàkk bu ndajee fii na ci gàmmam gi na ñu xëy suba wàcceel ko kaamil yu ñu fi wàcce egg na si ñeent fukki kaamil ak benn jàng nañ fi junni ayatu kursi ak téeméer ak fukk ak benn jàng fi sootu yaasin 1111 def ko addiyee Seexu Caana ma amin daak di ko ñaanal fa mu tëdd sa barsaaxa mboolem nit yàlla mu fa fekk an mboolem xeetu Seydina Muhammad yal na sama borom yokk seeni leer yàlla tax ñu seen barke ci saayid ak ci baatin ñu del sa waat na ci xadara bi ñëwaat bokkoot koo xamante ne dañuy wax sëñ Babacar Seck wilaaya muy suñu xarit di suñu doomu baay di suñu féete di suñu lépp nga xam ne foo natt pas-pasam ci diine at itteem at rafetal at doxum mbokk romb na ko ñun ñi ñëpp kenn ku si nekk fa nga jógee ni ci soriwaay bi nga dawal sa oto di ñëw mbégte at bëgg goo ko bëgg ak xam ne borom itti la ci diine ji at borom pas-pas moo tax bi nga xëyee suba jëmmam rek nga gis ko rek gënal la itti yëpp nga dagg ko daal di ñëw mu nekk ca Dakar nekk ca xadara Seexu Canaba ba ànd caa sëñ Njaga Moussa ànd caa si Ibrahima Seck bu sëñ Maodo ànd saa sëñ Talla Gueye bu bàyyi Ahmed Seck Tidiane ànd saa sëñ Matar Seck bu bàyyi ma di ko Seck di ci liggéey bu rafet nandal xale yi ci yàlla ci diina ji ci tariixa bi ci ormay mañi ba Dakar boo fu ñëwee da ngay xam ne Seexu Canaba fii moom réseau ma nga fay dox loolu liggéey boobu yàlla mi ngi ko jaarale ci seen loxo mu liggéey fa liggéey bu rafet boo ko xoolee dama naan ko xam-xam bu sell bi ngay génne di ko wax at itte bi nga am ci jamono at taxawaay loolu sa pas-pas rek moo la koy may waaye sa at àggu fa moo tax sëñ Babacar ñoo ngi koy ñaanal bu baax taalibe yi nekk ci tund wi ak ci réew mi ak ci bitim réew yaakaar ji am ci jëmmam ju sell ji ak pas-pas biñ ci am yal na sama borom saxal ko yàlla yokk ko ci saayir ci baatin ba xolam gën a seg li mu bëgg ci tariixa bi addina ji yàlla may ko jot at wërsëg ak xéwal gu nga ko liggéey ba xolam gën a sedd kontaan nañu bu baax ci bis bi ñoo ngi sant bu baax di gërëm di sant mbooloo mépp di ñaan sëñ Mor Seck Rokhaya yàlla na fi yàgg lool ci ànd adu weer gàmm gi mu def ko ay ati at ñu yàgg ko ci wétali ci saayir ci baatin. asalaamaaleykum maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp di leen ziyaara te di leen jéggalu te di baal àq di ñaan yàlla defal nu sutura ak teraanga barke alxuraan di nuyu mbokk yi fi teew yëpp muy kàddu yi sant ak ngërëm rek lay doon ci sunu kilifa yu baax yi fi teew ñu bokk ndonale muy diine ji bokk tariixa bi
waaye tamit bokk li nu mag ñi bàyyeel muy sàmm ndono li macha allah rabbi nuyu Serigne Ibrahima Alpha ak Serigne Ndiaga Mokhtar ak ñu ci des ñëpp suñu aas lim na leen suñ bay Serigne Diop lim na ko juru may jaarat ci kii bi di guddal waaye képp ku teew rek ci jotaay bi sunu mbégte ak sunu xol sedd na ci suñu aas yëkkati na kàddu yu am solo yu rafet wax naa ko sànq ne ko mën ngaa wax lu rafet mën nga koo dox kon fa tabarakallahu boo ko yëkkatee dina mat waaye bi nga ko yëkkatee xol yëpp sedd na kon yaakaar yooyu tamit ak xel yi daje ci yow muy ak rafetal yal na yàlla gën a dolli sutura gën a dolli teraanga loolu nga wax rek laay cof tuuti rek mooy Thiénaba moom loolu la ñu dond te mooy sàmm ndono li rafetal nekk ci jàmm ndax buy rafetaleen tuuti du tee kenn ku ne ci jàmm du tee kenn ku ne di nga ne ci jàmm kon li am solo mooy rafetal bu ñu rafetalantee nag day tax liggéey bi gën a ñoŋ liggéey bi gën a taaru liggéey bi gën a yiw kon fa tabarakallahu yal na yàlla dolli sutura di nuyu Baye Serigne Hassan Seck xalif général di ko ñaanal yàlla dolli suturaam dolli tiraangam guddal aw faram dolli wéram waaye di nuyu sunu wayjur Serigne Mouhamadou Rokhaya Seck di ko ñaanal moom it di ko wàcc ci sunu wayjur Serigne Alpha Seck Serigne Modike Seck Serigne Gora Serigne Moustapha Serigne Khalifa ak ñi ñu bokk sunu bàjjen soxna nooy ak ñi ñu bokk bàyyi sunu xujje ñëpp waaye di nuyu boo xamante wàcc na ba gépp dugg nañ ci biir bu ñu nuyoo sëñ Ibrahima Seck mu bàyyi sëñ Talla Xaar dina yóbbaale mboolem lu aju ci kër Maodo Penda ñu nuyu sunu wuyu sëriñ Jibrilu Seck dina yóbbu mboolem lu aju ci kër sëñ Ibrahima ak njabootu Maam Talla gépp tabaarakallaahu toujours sax damay wax ni cité ñett yooyu sax day am lu muy nduru day mel ni ki daam bu nekk fii am bu nekk fii am bu nekk feneen kon daanaka jëru ko bu ñu nee maa ëmbari ndaag rek ñëpp dugg nañ ci biir ki sant Seck ak santul Seck ak ñëpp ñu ngi ci biir loolu li muy jàng rek mooy benn pas-pas la ñu dond benn gëm-gëm la ñu dond benn jëf la ñu dond te mooy ci yàlla nu ko digal mu jaar ci yonent bi sunu buntu ci moom di Sidi Ahmad Tidiane ki ni ko jox di maa ëmbari ndaag kon maa ëmbari ndaag moom foo mën a jàpp rek ci yii ma lim foofa lay jokk kon nag lépp looy dox wala looy wax mu nekk lu rafet nekk lu tegu ci nekk lu dëppoo gis-gisu mag ña tamit te gis-gisu mag ña mooy alxuraan rek ndax Sidi Ahmad Tidiane waxoon na ko dañoo alxayru kulluha fi ittibaai sunna wa charru kulluha fi muxaalafati mbaax yëpp mi ngi ci topp sunna waaye bon tamit ba bon jeex mi ngi ci safaanoog sunna kon mag ñi foofu rek la ñu nekkoon fa tabarakallahu suñ Njaga suñ Ibrahima yenn saa yi ñu waxtaan ci waxtaan lu yàgg wane ni bari na yoo xamante ni sax nit ñi dañ koy wax di ko jiñ mag ñi fekk bokkul ci mag ñi waaye mag ñi moom ci dëgg ak ci njub ak ci yoon rek ci lañ nekkoon waaw loo jàpp muy alxuraan ak sunna jàppal ni loolu mooy seen dundin li Seydi Ahmad Tijaani waxoon ni ida raaytum anni shay'an fa zinuhu bi misani shara fa maa waafaqa fa xudu wa maa xaalafa fatruku mu ni lépp lu ngeen gis ñu ni maa ko wax man Seydi Ahmad Tijaani jël leen ko ngeen natt ko ci sharia su dëppoo alxuraan ak sunna jël leen su dëppoo wut ak moom bàyyi leen te xam ne dañ ma ko sosal li ñu tuddee das kon nag fa tabaarakallaahu loolu la ñu doon ci ndono li kon lu ma doon coftal di ko ci dolliwaat kon yàlla na yàlla dolli sutura maa ngi sant mboolem ko fi teew am na ñoo xamante ni man waxuma leen sax bis bi wax dëgg yàlla ñoo am itte am bëgg-bëgg am yéene suñu as mi am na ñoo xamante ni moo leen wax ni suñu Babacar Wilaya day gàmm ñëw leen këram itte yo am na ñoo xam moo leen ko wax tey jii ñu yend fi añu doon wax dëgg yàlla kon yooyu yëpp ay taxawaay la li muy jàngale mooy pénc mi ñoo ko bokk ñoo ko mën a sàmmandoo ñoo ko mën a àndandoo doxal buñ ko bàyyee tamit keneen mën na ko bañ a doxal kon ñun ñi ko séq te yàlla séddeenu ko nañ ko boole jàppandoo rafetal àndandoo di yëkkateendoo di tegandoo ngir li nu bëgg fi ñu bëgg a yóbbu liggéeyu mag ñi te mooy liggéeyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla àggale na ko fa kon nag sant nañ bu baax ci taxawaay sant nañ ñëpp bëgguma lim di limaat comme niñ ko limee woon sànq fa tabaarakallaahu di sant ñoo xamante ni seen i teraanga ñëw na fi tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaan yàlla mel ni suñu alfa mu suñ Cheikh Amadou gis nga waxuma ko moom it kazalik waaye daa ñëw yëkkati teraangaam jox ma def ci nee naa ko loolu ëpp naa def si Ibrahima alfa kazalik indi na fi ay teraanga yu bari macha allah rabbi maa ngi sant tamit sama
wëllëre sama mbokk di taalibe di njaboot bokk ci kër gi di koo xamante ni jàmbaar lool wax dëgg yàlla dëkk ginnaaw raay waaye macha allah dëkk Canaba ndax ay maamam yëpp ñu ngi fii Canaba fa tabaarakallaahu bi mu yàlla boole ko ak seen waajur dénkoon ma ko moom ak njabootam gépp mooy jël seen loxo ñoom ñëpp teg sama loxo ñii na ngeen ànd dox jëm ci yàlla loolu laa séq ak ñoom fa tabarakallahu ñu ay borom yi pas-pas ñu am personnalité fonk seen liggéey nangoo góorgóorlu fa tabarakallahu ñuy am seen cofeel lool ci man fa tabarakallahu kon ñoom it macha allah rabbi ay mbokkam am na ñu ma woo moom it ñëw na am na ñu ñëw ci suba fa tabarakallahu kon suñu Babacar Diagne moom it nekk fii Thiès nekk directeur foofu ci Senelec bu Thiès di kilifa foofu fa tabarakallahu macha allah rabbi di kunu fonk lool kon ñu ngi koy ñaanal ku xool Canaba xam ne gàmmu gi ren macha allah rabbi am na ay yokkute yu bari ci wàllu lamp yi waaw bi mu jublu see damaa woo di ma sëñ bi li ma gën a kontaan mooy servi gi ma war a servi sama dëkk ci gàmmu gi loolu bokk na ci li ma gën a kontaan la maay servi Tivaouane région bi yëpp moo ko fu ñu fi samp dara moo ko fa samp waaye mu ne ma nag samp gi ma war a samp Canaba loolu dama cee gën a kontaan waaw ba ni ma nag fépp foo bëgg mu leer dinaa fa def lamp incha allahu rabbi yaakaar naa ànd naa moom ba ñoom si Ibrahima mi dama ne ko ñoom si Ibrahima mi fi ñu dëkk dama bëgg foofu yëpp nga def fa lamp ndax mu gën a leer ndax ab sañ si bu bees la fa tabarakallahu kon loolu macha allah def na ko ngeen dolli ko ñaan ndax bu yokkute kër gi la sagu kër gi la ndax kër gi loolu rek la soxla kër gi moom li fi ne du jeex te kenn mënu ko fay jëlee te kenn mënu koo jeexal tamit baatin la boo xamante ni Mamadou Ndak moo ko fi bàyyi képp ku ko doxal yàlla dina feeñal sa mbir ku ko doxalu it nga maandu ci moo gën bañ cee wax leneen du bokkut ak loola kon mboolem taalibi yoo xamante ni dëgër nañ seen pas-pas nangoo góorgóorlu xam li fi ne oyofal seen bopp ndax kër gi si as waxoon ko léegi sama suñu xujja imaam Alpha Dia ba mu koy woy dafa wax ni inna tawaadua xaqan min sajiyatihi ni'ma sajiyatu lil murtaadi yarwi mu ni suufelu ak oyof ci jikko yi ma usinu xujja la bokkoon mu ne nag jikko yooyu nag jikko yu tedd na te inna tawaadua min xisaalil muttaqi wa bihi taqiyu ilal maali yartaqi dañuy wax ni suufelu ci la nit ki yéegee pour mën a dem ci yàlla ndax yàlla sax dañuy wax ni booy dox jëm ci yàlla boo àggee ci pays ba buñ nee la man ant nga ni ana dañ lay dàq waaye buñ nee la man ant nga ni ana ant man la yow ñun la agsi nga kon loolu li muy teg ci la mooy nit ki toujours nay wàcc boppam mooy tax yàlla mën koo yéege kon loolu tamit mbokk taalibe yi ñu gën ci bàyyi xel xam ni bañ a ñimi kilifa yi bu mu ëpp nañ bañ a ñimi kilifa yi bu mu ëpp bañ bàyyi leen xel wóor leen toujours damay wax ni képp kuy toog ci kursam bu guddi jotee di jaamu yàlla di wéet ak boromam ak ku mën a doon war nga koo moytu bañ a wax ci moom lu ñaaw ndax loolu bokk na ci liy dimbali rawatina nag kilifa gu toog ci boromam ay ati at nga bëgg ñëw di wax ci moom deram te dañuy wax ni luxumul awliya yi masmuma waaw der nitu yàlla yi seen yàpp dañ koo tooke kon na fa tabaarakallaahu loolu mat a bàyyi xel la muy kàddu goo xam ne maa ngi ci soññaat sama bopp di ci soññaan njaboot gi di ci soññaan mbokk taalib bi yëpp nañu gën a farluwaat ci kilifa yi gën leen a bëgg gën leen a bàyyiwaat xel te roy ci seenu joxoñ fa tabaarakallaahu loolu moo ñuy dimbali sant naa ñëpp ci teewaay bi gërëm naa ñëpp maa ngi sant tamit sëñ Jaga kër Mëgëy moom mii doog agsi ak ñi mu àndal ñëpp fa tabaarakallaahu di sant sama Baye Idi Cissé di suñu doomu ndey suñu ñaay yaari bokk ndey ak baay fa tabaarakallaahu mooy maa ngi koy sant ma bañ kàddu gën a gudd rek fa tabaarakallaahu di sant waa Thiénaba TV Alaaji Talla Sarr macha allah di la jaajëfal di ñaan yàlla yokku leen bari na koy suivre Thiénaba di xam li xew ginnaaw yàlla yéen a ko waral fa tabaarakallaahu di sant ñëpp macha allah rabbi di jaajëfal ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. min kulli diiqin wa ummatin njol makka daxal na bihi fiidil li amnin wa ismatin atatna bihi lillahi asbahu nihmatin lahiqna bihi subaqa min kulli ummatin walawlahu kana albahdu yasbiquhu kullu ya rasulallahi muhammad rasulillahi fakam sayyidin fiha
منوط بسيدي كند سيدنا محمد وحسبك بسدي قتل ومحمد وبسيد الفاروق حسب بهم قد يلمك صلاة وتسليم على خبر أحمد يا رسول الله وحبر أبي بكر وحبر أبي حفص كندو يا رسول الله سن مامغنان على فقبل مني نسيقة مرسدي يسيخ إلى الإرساء بها كل مقتدي إذا سكتم أنتو رسل فوق في غدي كن كيزروا كل ذو الامتداء محمدي فذلك منعا لي نجاتي وما حصو إلا الله يشكو قلبي ووجهه لبعد حبيب لم أساقت بعده نجل مكة منايا من الدارين لقياه وحدها يديه نتاق صبر أن هو بعدها وهل يلف الأسماء أمل يتقي رحيا يا رسول الله لقد نسنا طولا فراق بنسبه فسرنا مقب الموت ضيقا بكربه فيا ليتنا متنا قراما بقبه يسر علينا الموت في جنب قربه ومن قصد المقبوب بلم يستر البحيا كن فيا ربنا في أرضه وسمائه عمتنا على تسبرقنا باستخفائه فإن وذو الأذواق يحيى بدائه يسوق علينا القيس دون لقاقه إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا ثم صلاة على المختار من بزتت يد الفقير إله محنيه الله نيجي جيغلو ñep tay wax li ñu fi tag yent yalla Muhammad yalla yalla def ko li muy leer sotte ko ci barabu Baye Serigne Ousseynou Khoudia Seck waaye yalla yalla def ko muy leer sotte ko ci njaboot gi yëpp ak képp ku wuy si ci barke Seydina Muhammad sëñ Babacar ñu ngi lay ziyaara di ziyaara mboolem ñi fi nekk ñëpp njëkkee ko ci sëñ Maxtaar sëriñ Ndiaye bu baax a baax ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ziyaar mboolem njaboot gu bu baax a baax danoo mënta ñëw ba fii tabaarakallaahu génn saal bi te tagguñu yent yàlla Muhammad ndax daanaka bu ñu siiwee ci Canaba wala ñu am fi benn garaat ah yàlla nga ko jaar ci yent yàlla Muhammad waaye nag rogalaatee ko ci kër Seexu Canaba Maam Amari Ndak Seck kon ni ngi ziyaar ñëpp di ziyaar sëriñ Ndiaga mi nga xam ne moom lañ àndal di ko wàcce waaye mboolem ko fi nekk ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax di la jox sunu loxo xol macha allah. waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bu defee ñu dellu nuyuwaat mbokk yi ñëpp rek comme ni ko sëñ As defee ay Serigne Diop ak sëñ Babacar kàddu yi rafet na macha allah ñu ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak sutura ni dong la ak mbokk buñ dee ànd nii rek la war a mel macha allah te yàlla rafetal na diggante yi waaye ku xool jotaay bi di nga xam ne yàlla rafetal na diggante yi kon nag amatuñ ci benn kàddu boo xamante ni moom lañ ciy dolli lu dul ñaan rek waaye lii li muy wone rek mooy maa ngi ciy waxtaan ak sëñ Saada léegi rek ma ne ko nit ku nekk ña nga mën a àndal rek ngay àndal waaye la ca ëpp solo it mooy ña la yàlla booleel te ñun ni ñu yàlla boolee noonu la ñuy ànde kon loolu sant yàlla la bari waa na ñu yàlla boole te nañ war a ànde ànde wuñ ko waaye bu leen yàlla boolee li ëpp solo te gën a rëy am ci seeni diggante muy kóolute kon mën ngeen a ànde nu nekk
ndax kóolute rek moo jaaxal ñu bari di nga ànd ak nit te doo am kóolute ci moom seen ànd day am fu muy yem nit dina ànd ak yow te du am kóolute ci yow àndam ak yow day am fu muy yem waaye ñun yàlla dogal na suñuy ànd amul fu mu yem ndax kenn ku ci nekk yaay sa moroom mooy yow kon nag loolu ñi ngi ñaan yàlla gënu cee dimbali ni ko sëñ Babacar waxee sëñ As waxee ko noonu loolu rek mooy suñu ndono ndax noonu la mag ñi doon ànde ñun ñii di ànd itam buñ ñu gisee ñi lay gis te xamuñu la duñ xam ni kii moom mooy baayu kii wala kii mooy doom ci kii li waral loolu it mooy ñun ñëpp kenn ku ci nekk da ngaa def sa morom am nawle te nawloonte rek moo am solo xaw ma ban dëkk waaye mag ñi fii ci Canaba ab taalibe sax daawuñ ko xool liñ daan xool mooy am nawle li waral loolu ñu daan wax ni diw sama am nawle la nag mooy li nekk ci ñoom moom la ñuy jël ba def ko ci yow bu mu fees dell ci yow ñu xam ni ñoo ko jëlee ci seen jëmu def ko ci yow def la nawle parce que li nekk ñoom lañ sottiwaat sa kaw loolu nag moom la sëñ Babacar wax moom lay ànd ak ay nawleem moom la sëñ As wax moom lay ànd ak ay nawleem te foo leen fekk muy Ndakaaru muy Canaba li nga xam ne ñii ñu bokk lañ waaye ñuy dëggal seen bokk lañ kon nag loolu yàlla na yàlla gën leen cee dëgëral yàlla gën a guddal fan yi te yàlla gën a yaatal xam-xam yi yàlla gën a yaatal dënn yi ba ànd gi mën a am maa ngi koy wax sëñ Saada léegi ma ne ko nit ku nekk boo xoolee sa morom am na loo ko ameel waaye moom am na lum la ameel waaye da ngay góorgóorlu yow ba mën a jël li nga am ci moom itam mën a jël li mu am ci yow kenn ku ci nekk boo bàyyee li nga am ci sa morom te jëloo ko rek ma ne ko kersa day am te bu yàggee gàcce lay doon ku ci nekk li nga am ci sab nawle da nga koy jël ba mu jeex tàkk moom itam li mu am ci yow mu mën koo jël waaye boo gisee li ne ci sab nawle nga moom ko war koo jëloo ko loolu day daal di diis ci moom ci bu xamee boppam kon yàlla na yàlla dolli ndimbal yi yàlla dolli sutura si yàlla dolli teraanga yi sëñ Babacar ñi ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax ndax lii itam jëf moo waral lu mel nii ak melokaan wu rafet melokaan wu baax melokaan wu tege ci aw yoon am na noo xam ne boo ko meloon tey ñaanuñu ko yàlla te mënta am te du am waaye kon ni nit ñi dajee fii du ñu dajee fii noonu kon ñi ngi ñaan yàlla gën a guddal fan wi te yàlla gën laa dëgëral ci yoon wi nga nekk yoon wi nga nekk it da ngaa aye tey ñuy wax ci yow waaye mboolem say nawle yi nga toogal ci yoon woowu la ñu nekk kenn ku ci nekk liggéey bi ngay liggéey bu toll noonu baa bu ko ëpp moom lay liggéey ci gox bu mu mën a doon ndax fu ngeen nekk ak fu mu mën a doon ñoo fay bokk nekk kon tey da ngaa aye te olof yi dañ ñu ko aye wal sa moome kon yàlla na yàlla dolli sa ndimbal dolli sa teraanga dolli sa sutura dolli sa sak ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala ñuy ziar Serigne Ndiaga Mokhtar mu bàyyi sëñ Moussa mu yóbbaale ñi ci des ñëpp kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm ak tawfiq bu ko defee ñu jàng kenn ku nekk fatiha ñu def ñetti ixlaas ñu ñaanal bàyyi sëriñ Ousseynou Khoudia ak mbooleem mag ñi nga xam ni ñoom ñoo jiitu yàlla dolli seen yërmande yokk seen ay leer ñu tëje ko salaatul fatiha bu ñu ci noppee rek ñu jàngaat fatiha alam nasra salaatul fatiha ñu tëje ko jotaay bu ñu ñaan yàlla dolli suñuy sutura ak suñu teraanga defal ñu ko te defal ko ci njaboot gi ci kàttanu borom subhaanahu wa taala bismillah والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها باب الرضا والتيسير وتعلق بها عنا باب السر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير كم أبراد وسبا بالله صراحته وأطلقت أربا من قتل من يعتصم بك يا خير الورى صرفا فالله حافظه من كل منتقم ومن تكن برسول الله نصرته إن تبقى الأذن في عجام تجم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بارك Cheikh Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV. wali say bi ahdun yab xëy an nasuunahu soxna
Maïmouna Gueye Tawaf Voyage yow mi bëgg voyager en toute sécurité nga bëgg dem umra ji mbaa foo bëgg dem ci biti réew contactez Tawaf Voyage. Tawaf Voyage vous ouvre ses portes pour vos billets d'avion, attestation de voyage, réservation d'hôtel VIP 5 étoiles, umra et hajj, colonie de vacances, voyage de groupe ak yeneen. Contactez Tawaf Voyage Dakar Sénégal ci 77 381 44 41 wala 77 620 66 49 wala par mail tawafvoyage75@gmail.com ak Soxna Maïmouna Gueye, voyager devient facile.